حبيبي رسول الله وهو المتيم مدى الدهر فيه قاطري يتجمجم نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال لم يزل نوره بعين الإلهي في انتقالي في الكون بعد انتقالي ثم أتى حل الدياء وتجلى نوره في عبد الإله العالي الشقل نساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال قال أما حرام فالموت أولى فهو أصل الأصول والأنجال لم يزل نوره بعين الإلهي في انتقالي في الكون بعد انتقالي ثم أتى حل الدياء وتجلى نوره في عبد الإله العالي الشقل نساء يبذلن أموالا له من أجل البهاء والجمال قال أما حرام فالموت أولى من حرام مقال آل الكمال أضاف الله وصله بنت وهبين وهنيئا لها بذاك الوصال nga xam ne moo fi def liggéey bu rafet bu am solo bii ñu di ko ndokkeel di ko ñaanal yàlla tawfiq ak taysiir yàlla defal ko loolu ci barke baay ak baayam maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Mahdi Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass di nuyu itam rakam Cheikh Mahamadou Khourey ci Cheikh Ibrahim Niass Cheikh Mouhamadou Safia Cheikh Ibrahim Niass Cheikh Mouhamed Abdoul Malik Cheikh Ibrahim Niass di nuyu itam Cheikh Mouhamadou Basir ibnu Cheikh Alhaji Mohamed Zeynab ak rakam Cheikh Mouhamadou Arabi ibnu Cheikh Alhaji Mohamed Zeynab waaye di nuyu itam seen doomu baay Cheikh Papa Mahmoud ibnu Baye Makour Cheikh Alhaji Abdoulaye Niass di nuyu ci njabootu coobare yàlla gi fi teew Cheikh Abdallah Cheikh Alhaji Ousseynou Niass mu yóbbaale ay rakam yépp di nuyu itam suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi jugee ko ba lew na représenté waa kër Cheikh Omar Niass ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di leen wàcce seen wàccuwaay nuyu itam njabootu Cheikh Ahmed Bamba gi nga xam ne teew nañ fi di leen wàccee ñoom itam seen wàccuwaay di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci communication traditionnelle bi nga xam ne ñoom itam teew nañ fi ñoom Gami ak Thioune seen équipe yooyu ñu ngi leen di nuyu waa presse bi nuyu ñëpp ok ci tënk lool ànd ak jégalu bu baax a baax ndax jotaay bii tey dañuy wax ne première expérience la ñu koy amalee fii ci façon bi ni mel moo tax lépp lu ci nit gis ci rëcc rek ñu ngi la koy jéggalu di ñaan yàlla incha allah yeneen année yii di ñëw fekk yëf yi mokk ba nga xamante ne bi incha allah ni ko ñëpp bëggee rek noonu lay tëddee dañuy ubbi jotaay bi nag ak alquran allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fi
المصباح في زجاجة. Madame, Messieurs, distingués invités, honorables autorités religieuses et civiles, chers frères, sœurs et en islam, nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a montré ces grands jours pour la communauté islamique, pour avoir nous permis l'inauguration de l'Institut islamique Cheikh Baye Cissé. Je souhaite la bienvenue au calife général de la Faya Tidjaniya Cheikh Mahmoud Mahdi Niass, ainsi qu'à tous les membres de la famille Cheikh Ibrahim. J'exprime ma gratitude envers mon hôte Cheikh Baye Cissé pour son engagement en faveur de l'éducation, de la paix et de la cohésion sociale, pour avoir créé cet institut, un lieu de savoir et de spécialités distinguées aux générations futures. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mesdames et messieurs, distincts invités, honorables autorités religieuses et civiles, chers frères et sœurs en islam, nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala à montrer ce grand jour pour la communauté islamique, pour avoir permis l'inauguration de l'Institut de Cheikh Baye Cissé. Je souhaite la bienvenue du calife général de Faïda Islami, Cheikh Mahamadou Mahi Cissé, Niass, ainsi qu'à tous les membres de la famille Cheikh Ibrahim. Je m'exprime ma gratitude envers mon hôte Cheikh Baye Cissé pour son engagement en faveur de l'éducation, de la paix, de la coalisation sociale pour avoir créé, institué un lieu de savoir et de spiritualité destiné aux générations futures. Je salue également les autorités sénégalaises, en particulier le président Bassirou Diomaye Faye, pour leur soutien à l'éducation de la paix. Il était un panafricain, soufi, érudit des sciences religieuses, poète qui écrira de nombreux ouvrages sur la vie du prophète sallallahu alayhi wa sallam, là où il nous raconte son histoire, mais aussi avec de nombreuses sagesses. À travers sa posture de chef religieux, guide spirituel, il partit à la conquête du monde, ayant pour mission principale sur terre de guider les musulmans au retour sincère vers Allah subhanahu wa ta'ala, afin qu'ils puissent se détacher du péché originel, de l'association, comme il le dit, Dieu m'a créé pour résoudre les problèmes, il m'a confié le secret des secrets. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Coran, je l'ai créé les djinns et les humains et les djinns. waaye dinañ sant gërëm monsieur le gouverneur ak le préfet ndax bu bés bi melee nii sëriñ bi ñoom ñii ñoo ci dugal seen loxo bés buñ préparé ci 2 semaines sécurité bi doy démb police bi la fanaan di def patrouille ci wàllu santé ñu taxawu service d'hygiène ñëw lépp lu ñu war a def di def ko ci côté administration mu ànd ak préfet ñëw tey di weekend ñu waroon a def weekend toog xaar bés bi cër bu mu jox seexal islam waaye bu mu jox seex maay seen waajur seen mag mu wuutu seen baay mat ku sëkk moo tax mu def lii mu defee Mouhamadou Mokhtar Wade lebal nga ko mën a fay lebal nga seexal islam yaag préfet waaye di ngeen xam ne seexal islam leen dàq fay mon inspecteur ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay moo nekk inspecteur de la jeunesse waaye di nuyu Serigne Khadim Wilane di njabootu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul jàppale Cheikh Baye ci bis bi ci lépp lu ñu war a def doxal diggante Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké ak ki nga xam ne mooy Cheikh al Islam Alaaji Malick Dem moom Cheikh Tidiane Dem ñoo ngi lay ziar bu baax Dem delloo si ngeen wëllëre Baye ak seen waajur ak seen maam nii mooy l'islam bi inna akramakum inda Allahi atqakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla waaye xam ne yéen yéen a ñu gën ndax yéen a ñu gën a ragal yàlla yàlla ngeen fi yàgg te wér. teg ci njiitu gouvernement bi monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ak bépp membre ci gouvernement bi ñu gën ci taal ki nga xamante ni moom mooy ministre de l'intérieur moom mi nga xamante ni moom la ñu jénk lépp li jëm ci mbirum diine
di yëkkati sama kàddu di yeggaleel sama lu ñu gën a tedd yeggale ko ki nga xamante ni moom mooy xalif général Medina Baye moom mooy suñu waajur bu baax bi suñu waajur bu tedd bi suñu waajur ñu xamante ni bu dee bëccëg fi ñu toll ñu koy ñaan ndaxte xam nañu dundal lu am solo lool mooy Cheikh Mahi Niass tey nag ni ko waxee ak suñu jógwaat na ci jóg sol suñu yàlla ñëw fi yegg fi teew fi ci turu gouvernement bi maa ko def nag ci kaw ànd ak nga xamante ne moom mooy préfet du département de Kaolack gannaaw nag bu ñu nuyoo xaalis bi ñu ngi nuyoo it ñi nga xamante ni ñoom la fi yónni muy ay rakam yu baax ay rakam yu tedd ñu leen di jox seen wàccuwaay ñu gën ci ràññee Serigne Mahdi. ñun ñëpp bokk réew mi ñun ñëpp ci war a jàpp ñun ñëpp ci war a dugal suñ loxo pour que réew mi nekk réew mi nga xam ne moom la maam yi fondé woon moom la bàyyi xeexoon ba taxawal ko fii ndax boo xoolee 98% musulmans ci Sénégal te France colonisé ñi presque 200 ans da nga xam ne mag ñi liggéey nañ liggéey bu bari pour l'islam bañ a sànku ci réew mi kon ñi ngi rafetlu kàddoom yi bu baax lim ci yóbbante mu jëm ci sëriñ bi dana àgg ci moom incha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla moom itam yàlla may ko kattan ba nga xam ne mission administrative bi ñu ko dénk état bi dénk ko mu nekk fii ci Kaolack yàlla may ko ci tawfiq ba liggéeyam pare fii yàlla jox ko promotion mu mën a dem fu gën a kawe yàlla mën na loolu yàlla na ko defal kon ñi may ñi quelques minutes ñi ewi ko gunge ko mu ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ci seen tur ak seen sant di ziar sang yi nga xam ne ñoom ñoo fi toog yëpp te taaral bis bi di nuyu bu am solo bu kawe lool sëñ Baye Cissé nga xam ne moom suñu xarit la suñu sëriñ la di ziar sang yi fi nekk yëpp soxna yi fi nekk yëpp mbokk yi fi nekk yëpp mbokk taalibe yi fi nekk yëpp man maa ngi tudd professeur Djibi Diakhaté yàlla def bis bi am solo ci man lool ba nga xam ne bi may ñëw ànd naa ak ñenn ci sama njaboot muy Babacar Diakhaté di Koumba Diakhaté maa ngi wax léegi Mamadou Mbaye Garmi ni ko mi ngi fi Absa Fall Marème Ndiaye jaar Soxna Jaara Diakhaté di nekk sama njaboot ñu ànd ñëw teewe bis bi waxtaan ci mbirum jàmm. xam nga boo xoolee ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci xelu doomu aadama ñu leen di wax ay psychologue ñoom ñëpp dañoo ànd d'accord ni problème mu jàmm problème mu nit la. di njabootu Maam Baye Niass ci wuy su bu jekk bu rafet bii nu wuy si seen taalibe wuy si ko seen mbokk wuy si ko seen wóolëre ci diine muy sëñ Babacar mii toog di Maam Baye Niass Maam Baye Cissé mii toog Maam Baye nag da nga am lu rëy tey ñii la wuy si ñooy fayda ñii la wuy si ñooy diine ji ñii la wuy si seen waajur bu tedd bii moo liggéey bu rëy bii ba ñépp di ci bànneexu ñu def nag délégation ànd bu jekk ànd bu teg xam na yow daal ci lislaam ngay dox lislaam ngay liggéeyal ñu def seen teewaay bu jekk bi Amadou Mbaye Garmi mi ngi leen di nuyu réew mi nag nu nekk day réew diine di réew lislaam tey daal tey ku teew fii ci Kaolack ci dëkk diine bu mag bile di nga wax Baye Cissé mii di ko ni ko jërëjëf Baye Cissé jara bot li nga def dafa rëy
juróom-benni at da nga ko ànd ak ñun ak ci presqu'île du Cap-Vert nga feeñal fa sa liggéeyu maam bi juróom-benni at sunu sànnee mbatt mu tag ñu tabbi ci pays boobu ñu naan bàyyi ne seexal islam ne moom rek la ñu jàppoo woon. ñaare lii daan am boo ko musaa defee Ndakaaru bala ngaa jël kaddu dinaa jóg kon nag lu ma daan def mu jig ma man Bour Gueweul bu ma ñëwee fekk la fii nga xam ne fii ma toog wax naa ko léegi sama ndiyaay Modou Mbaye Garmi nee naa ku xoolam seddul waaye tey man Bour Gueweul sama xol dafa sedd ba ma ñëwee Kaolack ba léegi bég laa def ndax borom nag sëriñ Baye yow de muy guddi muy bëccëg pëlis nag maa fekk la bëgg man nag damaa nekk sa keppaar bokk yi nga bokkal yépp kuy satu Baay xam na ma kuy sa nit xam na Bour Gueweul yow nag yàlla lim la jagleel ak rasulullaay liggéeyal Baay rek ci lay xëy ci kay gont ku la bëgg a nax ci Baay la lay nax sëriñ bi maa ngi yow dañ daan toog ba 4 heures du matin loo yor ku yow tudd Baay Ñas nga yëkkati jox ko jërëjëf alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin sayyidil awwalin wal axirin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billah ya himmata shaykhi ubdiri lana bi hadha al mahdari wa taqfi bi nadratin taqfi lana bi safar maa ngi ziyaara mbokk taalibe fi teew di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Kureysi Ibrahima Niass nga xamante ne suñ baay la suñ sëriñ la ak mboolem rakkam yu teew si jotaay bi su ma limee damay juum waaye yaakaar naa su ma ko nuyoo rek dina ma jot li sama nuyoo ci mboolem njabootu baay gi fi teew xanaa waaye bés bi bésu sant yàlla la bu si njukkal suñ sëriñ la Maolana Cheikh Ibrahim te yaakaar naa ne li may wax lu mën a am seede la ci ñi ma jàkkaarloo ñu ëpp si ñoom yàlla dafa dogal ma nekk ndaw yàlla dogal ma nekk ci yeneen tarixa waaye nag bëgg xam-xam bëgg tasawuf ma ne man de bu nekkee ne Baye Niass radiyallahu anhu dañuy xamee tasawuf man ma xam tasawuf moom yàlla dogal nag Baye mi nga xamante ne comme ni nga ko waxee ana nafsu wal afaqu mahma rayta tarani fa inni kullan min hindi rabbihi nga xamante ne Baye waxoon na ne aqsamtu bi tuuri ana sayxi yahmuluni maa xandaka ununi kal xabaraati xalifatullahi ramsul kawni ruhu jamiul xalqi foofu asluhu jotaat Baye waxoon na maqaam yu ko yàlla yen ci barke Cheikh Tidiane nga xamante ne def ay tasrufaat mu feeñu ay feeñuwaay yoo xamante ne yu utee la tiital ñu ba yàlla dogal ñu ñëw bokk ci faydoom bi bañ ci bokkee nag yàlla dafa ñu ay tawfeex yoo xamante ne ñun du ñu yëg suñu digganteem ñun la ak moom ak suñu borom yàllaa ñu ko jox nag waaye jaarale ko ci barkeem yàlla dogal depuis 2016 ñuy def bés bi ci Dakar di xiir ndaw ñi ci ñu dem a gëstu ji Baye ak ay toppam bañ ko fa defee lu toll ak juróom-benn at ñu xalaat indi ko fii ci Kaolack ndax buñ fàtte ne Covid bi jaar na ci diggante bi moo tax ñaari at yooyu daanaka amutoon wa zalika al faydu min rabbi wa man saa o haqiqatul Mustafa kon faydu Baye bi
du ay théorie damay wax ne Baye sëriñ njëriñam mooy mu yóbbu la ci yàlla te Baye dëgg-dëgg boo ñëwee ci moom dina la yóbbu si yàlla soo ànd ak sëriñ ñaari at ak ku mën a doon yeggoo ci yàlla xolaatal sa bopp sëriñ bi moo nekkul sëriñ wala yow nga ñàkkaa nekk taalibe Baye nag wax na fa qultu laa ilaha illallah muhammadu arsaluhu ilahi fa faada minni siruhu fala ahadun yusudini maar fala samadu siwa un kibaarun wa siqaarun xat xarabal habibi wal mazaaru kon Baye laa ilaha illallah buy ñëpp di wax chaque jour nee na moom ku ko wax ànd ak moom xam yàlla kon kenn ku ne na xool ndax egg nga ci niveau boobu kon jërëjëfee Baye Niass man a wax ji du bëri ndax sëriñ see ngi toog waaye nit ñi nañ dem gëstu ji Baye ay waxam damay wax ne réseaux sociaux yi boo ci duggee di nga dégg waxu Baye soo déggee ci foo mën a dégg rek ci réseaux sociaux yi boo nga gëstu Baye di ko xam kasitam yaa ngi fi lu leen fi kon lu ma jublu ci bés bi rek mooy nit ñi nañ bàyyi xel Baye Niass tuuti di gëstu ay mbiram Sénégal dëgg-dëgg tara nañ si Baye rawatina Kaolack gii suñuy defal Baye ziara comme démb nga xamante ne ñu bëri ci waa Kaolack sax yëguñ ko wala sax bàyyiwuñ ko xel wala sax maanaam demuñ yitte ci moom tay ba day am ñi dëkk Kaolack sax duñ ko yëg wala dañ def yitte ci Baye dangay gis ku dëkk Kaolack du dem Medina Baye gii dangay gis ku dëkk Kaolack du dem Taïba gii man dal na ma Ndofane gi laa dëkk 30 kilomètres da Kaolack dund naa ba am 18 ans mënumaa xam dëgg sax kuy Baye ak dëgg njëriñu Cheikh Ibrahima radiyallahu te loolu yëpp message bi du jàll la kon loolu si laay oo ndaw ñi di def bés bi nag di ci sant yàlla jaarale ko ci buntu Baye waaye nag yi may def nii mooy œuvre yi maa ngi ñaan yàlla sëriñ si ñaanal ma ndax bugguma ko yemale man bëgg naa ay université bëgg naa ay hôpital lépp ci barke Baye ngir liggéeyal ko ngir feeñal ay liggéeyam ngir feeñal ay jàngaleem waaye ngir wan ndaw ñu ne ci njub rek lañ mën a amee loolu yëpp waaye du ay pexe léegi-léeg sax am ko na ma sëriñ bi wan ma yoon bi damaa bëgg a def lépp man leen yoon ban yoon laa nekk samay soxnaa ngi nii samay dëkkandoo ngi nii Baye laay lu néew ànd naa ak man 8 ans wala 9 ans yoo xamante ne ñooy nekk lu mu xam ci man bëri na kon man li ma xam du dara lu jaamu yàlla waaye nag yaakaar yàlla ci buntu Baye di góorgóorlu nekk si njub ci li laa nekk sëriñ bi maa ngi leen di sant waa Ndofane di sant samay goro di sant samay soxna di sant samay àndandoor ak samay xarit di balu ak ñëpp di sant Imam Dieng ak Moussa Fall ak sëñ Thioum di nuyu xam naa su ma limee damay jum ñoom Abdou Aziz ak Cheikh Ibrahima Thiam Baye laay bàcc sama rakk di nuyu sëriñ bi encore di ziara samay goro moo xam papa Alaaji Jaw la maa ngi koy nuyu ci déplacement bu mu def ak ay doomam yëpp di nuyu aussi Cheikh ma ummi mu jógee ba Kaymoor di nuyu soxna ma Ami Niass ak papa Koureysi Niass maa ngi nuyu ñëpp di baalu ak ñëpp ku lim da nga juum journaliste yi fi jógee TFM 2STV ñëpp daal Cheikh Mamadou Bassir di nuyu ministre de la jeunesse yónnee na fi délégation tudduñ ko mais délégation bi ñëw na depuis si suba di xaar bés bi kon ñu ngi koy nuyu moom tamit di nuyu monsieur le gouverneur di nuyu préfet di nuyu journaliste yeeg dëkkandoor yeeg ñu fi teew ñëpp di baalu àq ñëpp di leen baalu àq di wax jërëjëfee Baye Niass di wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfatee Baye Niass asalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf. léegi nag kàddu gi mu ngi jëm ci yaakaar naa jotaay bi ñu yàgg fi incha allah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa ala altaabicin wa taabicihim bi ixsaanin ila yowmi ddin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yaa himmata sheikh ahdari lana bi hada almahdari walta'tifi bi nawratin taati lana bi zafari. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu képp ku fi ne góor ak jigéen mag ak ndaw di beral nuyoo suñuy mbokk suñuy kilifa suñuy mag comme niñ koy beralee suñuy mbokk ak suñuy rakk ak niñ koy beralee
suñuy doom ak suñuy jarbaat ak soppe yi ak mbooleem ñi teew ci jotaay bii di jiital ci nuyoo gi Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Alhaaj Mouhamad ibn Cheikh Alhaaj Abdallah Niass. su ma ko nuyoo nuyu naa njabooti Maam Alhaaj Abdoulaye Niass gi fi teew yépp di profito ci loolu di ndokkeel Baye Cissé ci teewaay bu ràññeeku bii nga xam ne njabooti suñu maam Alhaaj Abdoulaye Niass teew nañ ko fi. waa kër suñu baay Alhaaj Mouhamad Zeynab ñi ngi fi. waa kër suñu baay Alhaaj Aboubacar ñi ngi fi. waa kër suñu baay Cheikh Omar ñi ngi fi. njabootu suñu baay Cheikh Al Khalifa Alhaaj Mouhamad ñi ngi fi. daara ji tey exemple la ci préparer xale yi bañ xam lan mooy alxuraan bañ xam lan mooy lislaam kon danañ gërëm Baye Cissé mi nga xam ne moo ko initié taxawal ko fii tey di ñaan yàlla mu yokk ko te nangul ko te loolooy am sax parce que Cheikh Ibrahima Niass dana wax ne yàlla bu la buggut a nangul du la xiir ci nga jëf jëm si ci moom bu la yàlla xiiree nga jàpp ba mu set nga lal sa jaada téye sa kurus na la leer na ñaanal yàlla loo xam te dana ko nangu parce que bu ko buggutoon du la xiir ci nga jàpp lal sa jaada téye kurus toog di yàlla nañ fi dajayaat ay déwén comme niñ ko ñaanee daje buñ fi dajayaat ëllëg na nekk évolution ci bu daaw bi incha allah léegi danañ jàpp ziara Medina bi heure buñ ko jàppee bu amee ñaari fan wala benn nit ñi noppalu ñi ñëw defaat édition bi fii yàlla nañ yàlla dimbale ci loolu yàlla nañu ko nangul yàlla nañu ko gërëm yàlla nañu gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. dégg-dégg bu tuuti kon Baye Niass mooy Baye yaa ngi Baye Cissé Baye Niass njëkk a ubbi internat man duñ ma waxal loolu ndax internat boobu ci laa génn ci la samay mag génn ci Medina kenn ci ñun xamut lu ñuy fay ci daara suñ sëriñ bi ñu daan jàngal bàyyee ko jëlee Mauritanie indi ko ñuy rëpp ñuy wecceante ci diggante koor ak koor wala gàmmo bàyyee ko amee la muy dundee ca Mauritanie moo ko koy jox te fii ci biir Medina moo koy dundal moo koy jox yére yu mu sol buy dem moo koy waajal moo ma ku ci ma ca denc jabar moo leen utal jabar amee sa dund waa kër ca Mauritanie ngir nga toog di jàngale alquran waa daara ji yépp mu amee leen أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا غائبا إلا رددته ولا عاصيا إلا عصمته ولا فاسدا إلا أصلحته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مريضا إلا شفيته من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا عندنا على قضايا بيسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير في هذا الجلال والإكرام اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه قلبي
وانفعنا بما فيه من الآيات من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف الليل ابتغاء مرضاتك. اللهم قضيت لنا ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.